Diop de nee na ba fi yoon dang rek jol ne ngara le 13. Diop de ngi noonu. ay waay xoolal Diop de la mu andi. après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan. kii kii. ndax dafa mbër mi ni koy gis moom am na kan kaw. Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu.
Thiès daan na Fils de Lirou jël bu rëy waay lay jaay ni mbooloo daan na Fils de Lirou jël Diop de nee na ba fi yoon dang rek jol lee ngara le 13. Diop de ngi noonu ay waay xoolal Diop de la mu andi. après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan kii kii. dafa mbër mi ni koy gis moom am na kan kaw. Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii. bu la 13 Ndiolé mooy ñëw Diop de ñëwul la Ndiolé mooy ñëw borom soo bi. waaw mi ngi soog a am combat mi ngi doog a bëri Tapha Mbeur. jàpp na sama tànk ma daan jàpp naa tànk daal. la fay xew. nee ko duñ ko ko wax dañ ko koy wan. te bii combat bi leen dong moo ci war muy du ma daan te incha allah rabbi dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom. bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii. ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon